asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen tubaab yi na ngeen déglu maanaam vidéo bi ma dugal yéen ñi dégg tubaab déglu leen ko bu baax. Ngeen xool Burkina Faso seen liggéey ak ni ñuy liggéeyee ak volonté bi ñu am ci seen liggéey yor ay ngoosi laa la wax ay ngoosi di ngoos di def la sunu maam yi doon def. Contrat boo xam ne dañ ko signé woon ak Chine muy barrage bu mag boo xam ne li muy génn ci ay mégawatt bari na ak yeneen i mbir ak yeneen yoo xam ne yi Burkina Faso soxla woon na ko surtout courant bu mu am ba mën a doxal liggéeyu réewam. Chinois yi di ko traîner fukki at ak juróom at mu nekk ak lañ koy laye dañuy étudier projet bi dañuy réfléchir. Covid 19 moo tax silence total buñ leen wooye duñu leen wuyu buñ waxe banque yi ñu leen booleel duñu leen tontu. Traoré jóge foofu jokkoog ambassadeur Inde bu fa nekk mu di woo ko mu dem Inde tegal ko projet bi. Premier ministre Inde boobu nga xam ne moo jiite réew mi ñu koy wax Modi dafa xool projet bi lu tolloo ak ay minute rek ub ko ne ko ban jour nga bëgg ñu tàmbali ko. wurwuraan yi ci chinois yi yëpp moom indo yi fekku leen ci nangami milliards yi milliards lañ ko financé. li nga xam ne moom la Ibrahima Traoré doon daw fukki at ak juróom ci ginnaaw chinois yi ñu di ko wëndiir mu dem Inde gaay yi lijjanti ko ci fukki fan ak ñeent liggéey ba tàmbali na. mu gën a sori nag ci vidéo bi ndax dara jaar fu bari door caa egg waaye topp leen ko rek la ngeen ko topp ca ba ñuy ngoosee continuer rek ba ngeen bañ ko tàyyi gis jakkaftal yi nga xam ne grande puissance yi dañ koy jakkaftal ñeneen ñi pour bëgg bañ ñu jóg te duñ ko wone lu dul ci ay pexe ngir xool ko. gis nga Inde moomu ak li muy saay-saay ak li ñuy ñàkk diine lépp ci wàllu pas-pas moom déggawuñ ci ak ñoom waaye Inde dañoo ñàkkoon ba boo juree doom tuuf ko am paftan mu gumbo pour bu yalwaanee ñu sarax ko tàngale yi ñoo leen ko tegoon de ndax da leen fekkoon ñu am alal seen jabar yi di takk ay or ci kaw ba ci suuf ay kiloy or ñu ne ñi daal leen dong lañ mën a def pour vider seen or bi toni or yi nekk ci Inde yëpp yóbbu ko Angleterre nañu leen defal sécheresse bu ànd ak famine bu dul jeex teg ñu dem or teg suñuy balance ku bëgg ko sa jabar bëgg a dee yéen oram ñëw jaay ko bu yàggee danañ buubu alal Inde yëpp yóbbu ko. noonu la anglais yi de ba buubu alal Inde yëpp yóbbu ko ak yeneen yoo xam ne jëluñ ca egg ba ci jamonoy ki nga xam ne moo leen jiite woon te xeex bu mag ba te daan takk digg la te daawul sol mbubu ba nim révolté ba def révolution boobu ba mujj mu réussir ba anglais yi bàyyi leen Inde yi ci coono lañ nekkoon boo xam ne yàlla rek xam nu mu mel waaye dañoo reyante ba génn ca coono boobu loolu moo tax réew mu nekk ci coono rek boo demee dañ la naan acca
nañ tàmbali amul problème ndax xam nañu ne jaar nañ ci jaar nañ ci xam nañ fi leen gaa yi doon jaarale xam nañ coono bi ñu sonn ci ñoom projet ba tàmbali na employé yaa nga cay liggéey góor ñak jigéen ñak ñëpp nga ca dal foo liggéey baa ngay dox te baras bu eggee dañ wax na ko ci diggante Mali Niger ak Burkina Côte d'Ivoire dëkk yooyu ndax Traoré moom daa mel ni amul noon ndax buy lim day lim ñëpp te ñi ngi ubbi boppi africain yi ñuy xalaat te bu njëkk daawuñ ko def embargo nañ ko bu fa karo dugg ak bu fa dara dugg bu ko jaay bu ko bàyyi nit ki rek waaw ginnaaw moom daa ñëw maamam daa ñëwoon ci forêt fekk fay gaynde muy làq ci kàmb ka di ci garab ak nëbbatu ko ba def fa ay mbaari ngeeram ba def fa ay néegi ñaxam ba def fa lenn te it sama am noonu la tàmbale woon ca France ak feneen waaw buñ delloo doom aadama yi ci seen bopp baleen ak yàlla tëj leen di leen xeex yàlla day ubbi seen bopp yi génne disque diir yi ci nekk ne leen jàlleen fi gaa yi jaar foofu jàll fi mu nekk nii Burkina tege na yoon te président nag li mu wax dañ ko war a bind ci or te dañ ko war a yégal nit ñi ñëpp dégg ko nee na moom du présenté ay rêve ay résultat lay wone waaw Ibrahima Traoré nee na moom du présenté ay rêve nee na moom ay résultat lay wone ñun Sénégal nañ góorgóorlu de projet bi ca jamonoy jal jëmooma doog léegi ba ñu daaneele yàq lam doon tëral ak léegi ca jamonoy Senghor continuer projet bi waaw Sénégal xawma nuñ koy wax Sénégal émergent Sénégal lii ki lii Sénégal laa ki laa bokk ànd bokk jafar Sénégal am ba def ni lu nekk jaaral nañ ko fi waaye kat li Traoré waxoon nañ ko déglu de nee na man duma présenté ay rêve ay résultat lay génne duma wax dinaa def lii déedéet moom nee na du présenté ay rêve ay résultat lay génne baat boobu nag kuy kilifa war nga ko yëg dégg ko ci sa nopp nañ góorgóorlu ba rêve yépp nekk ay vrai baat boobu daal wax na ko ci biir waxam dégguma tubaab ba dégg naa loolu nee na nun duñu présenté ay rêve ay résultat la ñuy wane déggoon naa fi ñu naan Sénégal fi dàq xalaat programme bu nekk tëral nañ ko fi teg ko ci trois yi waa Afrique ku ci bëgg a doxal sam réew da ngay ñëw Sénégal ñëw yóbbal la ca trois ya nga dem jël ca programme yi xel yi Sénégal yañ tëral nga dem fa sam réew doxale ko sam réew nu dunde yaakaar ñañu ko doon présenté ñëpp nekk ci seen olala dëgg bal bi lañ doon wax defuñ ca dara ba seen dem jot ñu dem nañ fexe nag ba les présentations des rêves ñu génnee ko fi te indi fi les résultats Ibrahima Traoré nee na moom du présenté ay rêve de nee na moom ay résultats lay génne déglu leen ko dina ko wax foofu